alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla beneen yoon di fii Medina Baye Foundiougne di ñaan yàlla fekk ne daal ñaan lañ fekk déwén waa boobu ñëw nañu en masse nekk presque xool nañ 15 personnes waaye fi nekk ëpp nañ 15 personnes ñëw nag ci liggéeyu Baye bi ndax ñoom xam nañ ne la Baye waxoon ñoom gis nañ Baye ne nag inna lazina qadamuuni naalu muraadahum saadatu wa maal ñoom gis nañ loolu ndax amoon na jamono ci bawut gaal amu fa woon amoon na jamono toujours ma koy wax ci ay néegu ñax lañ daan fanaan waaye ba fa Baye ñëwee naataange dafa daal di ñëw te loolu day gën a continuer kon waa boobu xii si fii nag tey di sëkk kër gi nga xam ne moom mooy complexe kër Baye bi te suñ ko waroon sëkk waroon nañ fay 400 000 ñu ne ñoom nag comme que ay taalibe lañ dañuy futteeku rek ñëw liggéey bi nga xam ne taalibe ñoom ñoo ko liggéey ndax nee nañ taalibe bu ñu jëriñu lu mooy da nga xidma soo xidmaa rek di nga jot sa càkkuteef comme ni ko Baye Mbaye Nazir firee mu ne xidma xaa bi xayru la mooy yiw daal bi dunu wala mooy jege miim bi mahabata mooy bëgg taa bi taw bala moom mooy yiw ba loolu lépp nag su dajee ci kër gi tey waa ko ñëw en masse te indi nañ somme boo xam ne dañ ko yokk ndax indi woon nañ seen 50 000 waaye am na loo xam ne indiwaat nañ ko waaye ba léegi tuddee ko nag xanaa suñu ñibbi ci la ñuy versé loolu yëpp tax après dinaa la ko envoyé nga dégg ko kon ñu ngi ñaan yàlla fente ñëpp ñu ngi janoo nag diwaan ak ci média Cheikh Mouhamed Touré muy journaliste bi nga xam ne moom moo nekk ci département Foundiougne fi liggéey bu mucc ayib moom itam bàyyi ko ba passé ngir lii rek pour mun ko filmer te lii am na solo asalaamaaleykum. waaw sëriñ bi bala ngay daaneel wax dëgg yàlla nga nekk président commission d'organisation bu Jamiyatu Ansaaru-Din tey liggéey bi ñu teg ko sa loxo nawet baa ngi ñëw tabaski baa ngi ñëw taalibe yi seen yëngatoog seen dal yëpp lan nga leen di woowaatee si ñu gën a foogluwaat liggéey bi nga xamante ni xaarut kenn ku dul ñun taalibe yi gis nañ ne waa Île du Gandiol moom kenn du ñoom ñoo fi mën a gum waaye ñi banu ootee ngay woote waat mbokk taalibe yi nga xamante ni liggéey bi ñu ngi koy dégg di ko gis mais ba léegi ñëwaguñ ci. maa ngi woote waat beneen yoon rek toujours rek ñu xam ne buñ gis ñu ñu fiy teew nañ gis ne liggéey bi Baye la képp koo xam ne gis nga ne liggéey bi Baye la da ngay daal di ñëw teew waaye soo gisee ne Tamsir moo fi nekk wala Cheikh Ousmane Diame kon doo mun a teew te ñooñu li ñuy liggéey yëpp pour Baye la te ci ndigal di lañ fi nekkee ndax yonent bi sax bu ñu koy yónni dañ koy wax wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi wa siraajan muniira dañ ko yónnee ci ndigal kon ñun ñu fi teg itam ci ndigal rek lañ fi nekk kon ñu ngi oo mboolem taalibe yi ñu ñëw teew fii te ñun waa Île bi dañ xam li ñu Baye defal ñun dañ ko xam moo tax liggéeyal Baye duñ ko foyee benn yoon kon ñu ngi woo ñeneen comme ni ko Cheikh Baye Hadi waxee kër gii ñi ko war a liggéey ñu mooy ñun taalibe yi dooruñu fi ay milliards yoo xam ne ñoo ko war a liggéey wala ay millions ci taalibe rek lañ ko yaakaaree rawatina département Foundiougne suñu sag la lii suñu sag la ci département bi ndax photocopie Medina Baye moom moo ñëw fii te loolu mbóot moomu tey commencé ñu koo gis commencé nañu suñu waaw ba léegi nag damay gërëm suma naataangoo yi xam ñoo nekk fii ni ki Biram mi nga xam ne moom mooy maçon bi nga xam ne lii yëpp moom moo ko fondement moom kenn rek xanaa am magam ci doon xiis mooy xamal waaye di gërëm Cheikh Ousmane Diame di gërëm Souleymane mi nga xam ne Souleymane Diouf président jeunesse moom itam ba liggéey bi dooree ba léegi fii la nekk ak Pa Modou gis nga Pa Modou moom itam doomu Cheikh Ousmane Diame la waaye day xëy ñu def liggéey yi su wàccee ñëw am na ku ñuy wax Barham Dior moom itam liggéey ba mu commencé ba léegi tooguñ monsieur le maire Badara Diom gis ngeen ay yëngatoom itam ngeen gis ngeen ko ba léegi bàyyiwuñu toujours mu ngi nekkal kon ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla fente ñi waa Mbour nag ñëw nañ en masse ànd ak seen président daayira Lamine Thior ànd ak naayibu imam Fodé Sadj ak mbooleem jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk ba di yëngatu di ñaan yàlla nag yàlla fente ñoom ci barke Baye ak Baye asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala مخلصين إلى أحمد الماحي إليه توجهي وسيان عندي مادحي ومناقصي إليك رسول العالمين محمدا شفيع الورى في الكل
جد مخصص لمن جاء بالعز العظيم وخزي من تولى عن المثلى ولم يتخلص هدى الخلق للنهج القويم وقد شفى سقامهم من كل أعمى وأبرص سرى بك ليلا ثم أدناك راقيا إلى حضرة لم تلف موطئ أخمص تجاوزت أفلاك النجوم وقد دنا لك العلم والأسرار خير مماحص ونلت مقاما قد تقاصر دونه جميع هداة الخلق من كل مخلص فرحت له من مغرب الشمس أرتجي يخلصني هل غير طه مخلصي فإنك باب الله لم يلف مسلك سواك إلى رب الكريم المخصص فأنت سراج الدين والضوء ساطع وذل الورى والظل لم يتقلص فأنت سراج الدين